Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi gaaral ay kàddu yu gàtt jëmale ko ci sumay soppe sumay am di jàmme ak sumay mbokk. képp koo xam ne bokkoo ci sumay soppe bokkoo ci sumay am di jàmm bokkoo ci sumay mbokk waxuma ak yow. nit bu waxut ak yow nag danga cay mànn. li ma bëgg a wax mooy bés bi nga xam ne ci lañuy ñaanal suma waajur bu jigéen bi génn àddina yàlla yàlla jéggal te yërëm muy le 24 novembre 24th ci la plainte Mame Mactar Guèye ak Jamra yegg ci loxol ñam war a yegg ñu convoqué ma keroog laa njëkkat fanaan ci loxo yoon ci àddina. bi ma fa duggee sumay mbokk ñoo ma njëkk a fekk si biñ àndeek man ci suba gi Moustapha Dramé fekk ma fa bim ñëwee wan ma cofeel ak mbëggeel ak considération boo xam ne awma ko ci ñu bari doomu aadama lu mën a xew il faut reconnaissant ndax dafa am solo. bi loolu amee mu ne ma kii min na tribunal bi jox ma dara ma jox ko ma ne ko ñaata mu ne 300,000 ma bàttale sumay rakk ak suma liggéeykat ñu yëkkati 300,000 jox Moustapha Dramé mu ëlbati ko di laaj suma rakk bu jigéen ndax man am naa xaalis ndax nangam kooku wax ko lim xam. ci guddi gi mu fekk ma police centrale ni ma naa ko jox 1 million francs CFA ndaxte mandat dépôt bi retour de parquet yi ma doon am mu ne 300,000 ya ma ko jox moo tax ma am retour de parquet mais sinon Rebeuss laa doon fanaane. le 26 novembre ma yëkkati 1 million dig la ñu jox ko bër set laa leen ne kii dóor na suma xaalis suma mbokk yëpp na Moustapha du def loolu italum cam nangam ma ne leen baax na ba ma jàll Rebeuss waxuma ko dara ma bàyyi ko ci biir rek su ma ko woowee dañuy maslaa ak a nekk ci jàmm rek. bés suma waajur bu góor nekk ci situation yu mu soxlaa xaalis feebar ma yónni sumay rek ya ko joxoon xaalis jotuñ ko man la woo ko Moustapha ñaata moo des si xaalis mu ne ma jox naa ci juge ak procureur 400,000 a des ma ne ko 400,000 joxal ma ko sumay rek suma bàyyi dafa feebar nekkul dama bëgg a wax ne maa yor suma baab wala déedéet loolu du wax mais doom june sa waajur bu nekkee ci bon moment sa war nga koo jàppalante sa wërsëg rawatina bu nekkee ci moment bu dul bon moment li ko waral mooy waajur dañoo amut fayam. Moustapha na ma baax na maa ngi koy jox say rek ma delluwaat su ma néeg tëdd ci biir kaso rak yi di ko kenn jotu ko ma woowaat ko mu ne ma dinaa la ko jox fekk balaa loolu sa noonu naa ko li ci des téyel ma ko. bi ma ba loolu si laa woo benn jigéen expliquer ko situation bi mu daggee passe Europe ñëw defal ma su ma soxla dama Cheikh Ahmed ni nga mel ci man doo nekk kaso sa bàyyi feebar ma di la laaj xaalis nga may leb ma lay lebal duma ko def noonu. Moustapha Dramé yàllaay kese tëdd ci suma xaalis ma génn kaso wax ko mu ne ma yow maa ngi ñëw sa kër indi la xaalis maa ngi génn le 7 février 8 9 10 11 12 13 14 ma woo ko te mu ngi dëkk Mixta maa ngi dëkk Liberté Extension une semaine laa ko may mais yegsiwul waxaat ko mu ne may ma suma ma may ko ñetti fan yi jot mu ne ma waat suma ma mayaat ko ñetti fan ma dem këram Moustapha yëkkati benn 50,000 ne moom la may jox ma ne ko déedéet man ki ma nekk léegi 100,000 laa ko may. ma ne ko Moustapha li ma naqari mooy nan ngay amee nit ku la yàlla booleel muy sa am di jàmm caabi féete ko ginnaaw yëkkatiwuloo sa xaalis dem dimbale ko ci biir kaso nga lekk ci moom 1,300,000 nga ne juge nga ko jox procureur nga ko jox juge bi maa toog mu ne ma Cheikh Ahmed biñ la jàppee amul ku ñaanul njekk nekk réew mi yëpp den laa bëgg. li la war mooy nangam mu ne ma kenn nag yëkkatiwul xaalis jox ma toogaat ma ne ko kenn joxu la xaalis mu ne waa ma wax ak juge wala ma war a wax ak moom
juge ba liggéeyam la def pratiquement yem ci. procureur de la république ma seeti ko ñu waxtaan mu wax ma la may wax ma ne ko Moustapha li ma jaaxal naqari ma moom du xaalis ndax nit bu dee sa am di jàmmale war naa mun a jël sa 3 millions war nga ko mën a may 4 milliards mais nit ku ne daf la sopp nit ku ne da ngeen am jàmm ngeen di salum bokk tarixa Cheikhu Tidiane yi caabi féete la ginnaaw amul yërmande amul considération ñëw mën laa dóor foofu xaalis bi sa papa feebar yaa ngi kaso fajut ko ngir bàyyam la nga laajaat ko mu bañ nga génn kaso laaj ko xaalis mu ne la maa ngi nii nga may ko une semaine may ko 3 jours mu ñëw di la jox 50 ma ne ko man soxla ma lii mais acte baaw métti mu ne ma ñeneen a ma dóor ma delluwaat ci ñi amee loi ñu ne ma su ñëwee ba fii ñooñu dañ leen di foog naa sanctionné la tudd xaw ma dañuy am problème ma ne ko Moustapha ñi lekk suma xaalis mënu ma leen ko baal mais man ak yow rek 10 millions xaaj na suñu diggante ku ñuy wax Cheikh Gadiaga bu Cheikh Amar Cheikh Gadiaga mu baax mi ngeen xam dugg ci wax ci na ko xaalisu Cheikh Ahmed bu la ko may deru xaj la mënta julli mënta wir la jox ko alalam du client bu ñuy dóor moom Moustapha wax la muy wax ne neen ko may ba lundi ma ne ko jëlaatal ba mercredi woowul Cheikh Gadiaga woowul ma jeudi la ñu woo tey suba ngoon jëf ji mu def nag wutee na ak li muy jàngale ak li muy wane comme musiciens yi ñoo mën a dem safara lu nekk dafa xaram dafa dagan waa kay fa nag mbokk moo am ci yàlla caabi féete ko ginnaaw nga ñëw di ko wan mbëggeel lekk xaalisam tuumaal juge tuumaal procureur de la république jël 1,3 million lekk ko toog ci tane sa liggéey doxul yow fan nga jëm porte plainte naa ko nag au niveau du procureur porte plainte naa ko cybercriminalité seede yëpp bind neen su coow jógee nii la demee te ku nekk ci kaso 24 novembre 25 26 mu jox la xaalis bi 27 mu joxaat la xaalis non 24 25 25 laa ko jox xaalis ak 26 ba ma génn kaso la 7 di muñ ba fii sénégalais dafa doon na fekk dangay wax mu ne mënoon na ko suturaal dangay wax mu ne mënoon naa nopp dangay wax mu ne jaru ko waaye ndax xam ngeen sentiment bu ma sentir ci ku doon woote xarit ak man nekk kaso mu jël suma xaalis suma bàyyi feebar ma war koo faj mu di ma tardeel ma génn muñal ko la 7 ba tey ngay jot vidéo bii nii le 5 mars patience boobu muñ googu ndax yow mën nga ko kon balaa ngay juge nit ki solal dàllam jaar yoon ba mu jaar dëj bu ko dëj jam la ba xam di nga siiku wala da ngay yuuxu su boobaa ngay xam kan mooy jàmbaar kon daal Moustapha Dramé lii la jëflanteeg man du ma fi nekk nag naan dafa baax wala dafa bon déedéet awma dura xas ko ndax gënuma ko mais lim jëflanteeg man nag mën naa cee wax duma ci yokk duma ci wàññi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.